أنبئت أن رسول الله بشرني أعوذ بالله بسم الله barke borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullah seen bindu bis bi ci njàngalem sëriñ Tuuba tey sëriñ bi di ñu jàngal saa bu nit yëkkatee waxam jëme ko ci nun ana nuñ ci war a def moo xam wax ja day wax ju safaanu wala boog muy wax ju baax bismillah sëriñ Tuuba nee na saa yu nit waxee ab safaan jëme ko ci yow bu mu tax nga mer mukk ndax la mu wax benn mu doon dëgg wala mu bañ a doon dëgg kon yow li am solo mooy nga xool sa bopp ba xam bu dee lam wax dëgg la bul mer bul xuloo ana kon loo war a def danga koy jéem a dindi ci sa bopp ba lu bon loolu dañ ci yow te moom mi la ko wax bul ko ci jàppal dara dangay jàpp ne rek yàlla lay xamal say sikk jaarale ko ci kooku bu nit waxee lu bon jëme ci yow nag nga xool sa bopp gis ne lam wax dara du ci dëgg kon loolu jërul nga koy faale ndax loolu mu la wax kon du sa jëf te ëllëg yàlla sunu borom dana leen àtte te wax gi mu la wax lu ñaaw te defoo ko nag mënta tilimal sab der kon nag bul ci mer jàppal ne yàlla la bëgg a xamal jëf ju bon jooju ngir nga moytu ko mu jaarale ko ci làmmiñu kooku mu wax ko jëme ko ci yow bu fekkee ne nit ki daa wax lu baax nag jëme ko ci yow bu mu tax nga waru yaakaar ne loolu mu wax mi ngi ci yow ana nooy def seetal sa bopp bu baax ba xam loolu mu wax mi ngi ci yow wala déet bu dee loolu mu wax mi ngi ci yow na nga sant yàlla te jéem caa sax ngir jëm yàlla boo seetee sa bopp nag gis ne loolu mu wax nekkul ci yow kon bul ci waru ndax lu baax luñ la waxal rekk te nekkul ci yow du tax lu baax la jariñ la dara mi ngi mel ne rekk aw ñam lu mu neex neex boo ci musul ñu di la ko wax rekk wax gañu la koy wax te nekkoo ca du tax mukk nga regg du tax mukk nga suur du tax mukk mu jariñ la dara kon ana loo war a def jàppal ne rekk lu baax loolu muy wax jëme ci yow yàlla la jubloo yee xamal la lu baax loole ngir nga farlu ci am ko wassalaamu aleykum wa rahmatullah yàlla na nu yàlla may ak dégg ak topp ak jëriñu barke Cheikhul Xadim